asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Xum TV bi. ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi ci Ahlul Bayt TV bi. ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ak fu ñu mën a déglu ci àddina bi. dañuy ñëwaat ak yéen tey ci xibaar yi nga xam ne mooy xibaaru Palestine. xibaar yi nag mën naa nekk ba ñetti tomb bu njëkk bi moo di attaque bi nga xam ne moom la Force One Delta Force One defoon ca juróomi fan ci ginnaaw te muy doore siiw. beneen bi ci des moo di daje bi nga xam ne daje nañ ko ci réewi arab yi daje woon ko. beneen bi ci des moo di ñàkk ànd gi nga xam ne nit ñi gën a siiw ci àddina bi di ay acteur ak lu ñu mën a doon fii ba Hollywood ñëpp ñàkk nañoo ànd ci cong bi ñuy songu palestiniens yi. ak ànd gi nga xam ne Amérique ak Angleterre ànd na ci ak Inde ak Allemagne. bu loolu jàllee ñu dem ci gàddaay gi nga xam ne Barsaq mbaa Barcelona léegi Israël la jëm côté booba, waaye daanaka fa la ëppee. loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey. la cee mujj mooy ñi nga xam ne moo di alkazam yi nekk di xeex ci Palestine, seen kàttan fan la toll ak lan lañ dépensé gun ci xeex bi ci ay jëmm ak ay armement. loolu moo di li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane tey. kon nu dem ci njalbeen gi te moo di cong mi nga xam ne moom la Delta Force One mi armée américain bi gën a fort ci armée yi, nga xam ne lu ti ci àddina bi buñ fa demee ñoom am mbett lañ fay demee dugg fa te lañ bëgg danañ ko def. waaye nag Delta Force One demoon nañ Iran de ca jamonoy Imam Khomeini. Delta Force One mii demoon nañ Iran waaw, ne dañuy dem buñ demee def ñaari parti, kii na dem jëli ambassade ba ak ñañ ko booleel te kenn ki na dem ca Téhéran muy jël Khomeini ca këram. léegi ñu daal di naaw bàyyi fi iranien yi ak loxoy neen yóbbu Khomeini Amérique. loolu Delta Force One doon nañ ko jiima def. man sama xibaar day ànd ak histoire. loolu moo tax gaa yi demoon nañ fa de yóbbu seen ñaari hélicoptère ak seen porte avion bu mag, waaye dañoo mujjoon ànd ak hélicoptère yi ak porte avion ba yëpp daanu ca désert ba. ñu ne Imam Khomeini moo leen cruise, xaw ma da leen cruise am déedéet, waaye Delta Force One moom demoon nañ foofa de, waaye ña demoon moom dawuñu sax, dañoo dee faf. gaa yi dellu nañ ko taabanaat muy Delta Force One. ñëw nañu jóge Amérique indi seeni gaal yi xeexukaay dugg wàcc Israël ànd ak force spéciale israélien yi. ñu dem guddi yor seen ñaari tracteur, maam seen ñaari bulldozer ak benn char de combat ak seen oto yooyu, seen jib yu ngand yooyu, nekk am mbooloo dajji miir bi dugg Gaza. ñu déglu ba xam ndax bañ fa duggee lan lañ fa jëlee. حسبوا أنفسهم في إحدى ألعاب الفيديو القتالية فتحولوا إلى أشلاء تحت جنح الظلام. Some of our special ops forces and Israeli special ops forces went into Gaza to reconnoiter, to plan for where they might want to go to free hostages and make an impact. And they were shot to pieces and took heavy losses, as I understand. مستشار البنتاغون السابق دوغلاس waaw, kii di wax nii nga xam ne moom ngeen njëkk a dégg muy wax ci tey wax anglais, kooku ñi ngi koy wax Douglas McGregor. Douglas McGregor ab généralu guerre la bu bokk ci Amérique, armée américain. Douglas McGregor bi nga xamee ne retraité na sax, Pentagone dañ ko jël def ko mu di seenu mustachar alfanni, mooy koo xam ne kii da leen di conseiller. Douglas McGregor moom nag mooy nettali. xam nga mag ñooñu moom lu xew danañ ko xam, waaye buñ demee ba affaire yi soof leen nag dañuy kalaate di wax rek. waaye
Douglas MacGregor nee na Delta Force One jigoon nañ Amérique ñu dem Israël ànd ak force spéciale Israël ñu dem Gaza bañ demee Gaza miir bi nga xam ne ñoom ñoo ko miiroon seen diggante ak Gaza def ci ay gris ñu yóbbu ñaari bulldozer ak benn char de combat ak seen oto yooyu ñuy wax JEP tamit oto yu rëy yu mbàppaaral yooyu américains yi di defar waaye ba ñu demee ndeysaan dañoo màbb miir bi daaneel gris yi dugg ci biir te guddi lañ fa dem ndekete yu xasaami yu ne yi ñu ngi leen di gis te ñu ngi leen di xaar ñu ngi leen di tëru ba ñu duggee rek gaa yi ubbi ci seen kaw xeex bi ne comboy waaye daal jot nañoo toj ñaari bulldozer yi ñoom fa lañ lakk des fa jot nañoo toj char de combat bi fa la lakk des fa reyal nañ leen ci mbooloo lu bari blessé ci ñoom ñu bari gaa yi mujj jël seeni niiw daw waaye daal dugguñu ci biir Gaza lu mat 25 mètres 30 mètres gaa yi déclenché guerre bi seen diggante ak ñoom kon maanaam loolu ñuy wax Delta Force One dee na Iran daw na Afghanistan daw na Gaza léegi nag général boobu nag di wax ne moom gisul fenn fu Israël di jaar ba gañe guerre bi ñu ne ko ndax lan mu ne ndax américain yi seen mbagg yi dafa sonn ci xeex la ko dalee ca première guerre du Golfe jaar ci deuxième guerre du Golfe dem ci guerru Afghanistan delsiwaat ci guerru Irak bu mujj bi dem ci guerru Syrie bi doomi américain yi dañoo xeex ba dañoo làccal dañoo làpp dañoo sonn te ñoom xeexuñu ci seenam réew défendre ñu seen population gi ci jàmm ñu leen di xeexloo ci àll bi loolu bokk na ci li gën a découragé loo gaa yi ba nangootuñoo jaay seen bakkan ci yenn yi la ca topp itam armée américain maanaam dafa bari ñu retraité ak ñu dee ci guerre yi te itam réserve bi ñu dese ci ay soldats bariwul te léegi population américain ci boppam ñoo lànk soldaar gi ñoom ne nañ leneen la ñuy seet mais seetatuñu soldaar ndax ba ñu daan def ak soldaar dañ ko doon def ngir mën a aar seen bopp waaye ba Amérique defee ak soldaar deuxième guerre mondiale ak léegi xeex taan di wër di xeex dong mooy seen métier loolu nag léegi ñoom peuple américain ci seen bopp ñoom ñoo ne loolu dañ cee sonn waaw dañ cee sonn ginnaaw dañ cee sonn nag ñoom dootuñ joxe seeni doom ñi dem armée te armée bi du défendre Amérique waaye dañ leen di yóbbu di xeexloo ci yeneen xeex yoo xam ne laa naaxata lahum fiihaa wala jamal loolu itam bokk na ci li nga xam ne Douglas MacGregor wax na ko nee na loolu bokk na ci li gën a tax américain yi seen doole wàññeeku mu ne wàññeeku doole américain yooyu nag moo lay xamal ne Israël du gagné guerre bi ndax Israël ak lu mën a am ci àddina ci armement ci soldat ak lu mën a doon bu geesoo gisul Amérique ci ginnaawam day daw waaye du continuer xeex bi nee na loolu moo tax moom Douglas MacGregor mu wax ne Amérique làccal na te ginnaaw Amérique làccal na nag kon Israël du gagné guerre ba kon Delta Force One keroog biñ ko annoncé ne day ñëw keroog dama tiitoon ba waxtaanuma sax ci bis bi yëpp keroog laa leen wax naan fi mu nekk nii daal ñaan rek moo ci des ndax ginnaaw Delta Force One ñëw nañu foofu bu moy tuy la ñu sàkkal gaa yi pexe loole lépp ndekete waa Gaza moom préparé nañ seen bopp bu yàgg ba Delta Force One ñëwee dañoo waree seen numéro ginnaaw yi rawale ji seen bopp yóbbaale ji seeni niiw ak seeni blessé ñaareel bi mooy affaire bi li muy ñàng Israël moom ay jigéen ak i gone ak i civil ak i màggat ñoom lay rey waaye arme bi nga xam ne moo di Gassam de man waa Qassam ak harakatul jihad ak ku tey ba yow ñu àndal ñoom gisi dajewuñu ak ñoom bare ci ñoom lu bari ndax fuñ dajeeg ñoom dañuy daw ginnaaw fuñ dajeeg ñoom dañuy daw nag kon mënu ñoo rey ci ñoom ñu bari ndax ñoom ñooy daw waaye li ñu rey di wax ay junni ki junniwaat yëpp rey ñu lu dul ay jigéen ak ay gone ba loolu moo tax bi bilaadu arab daje ndax bilaadu arab ñoom ndeysaan ñaar fukki réew lañu ak ñaar mais buldaanul muslimin yëpp moom boo leen boolee juróom fukki réew ak juróom ñaar lañu waaye ñoom ba ñuy woote ci
Palestine wootuñ ko ci turu diine dañ ko woote ci turu askan dajaloo woote seen réunion ba ñu dajaloo nag woote seen réunion wax nañ fa seeni xotum xaaj wax fa seeni naq sa xandak lu nekk wax nañ ko fa waaye daal benn général bu jóge Irak daal wat moustache wat sikki mbaw ci moustache sol mbaxana mu mel ne mbaxanam Saddam Hussein sol ay da sol mbaxana weer yi mel ni weer yi Saddam Hussein kooku daal dëgg ga fa jot a wax ak as niiw moom moo ko fa wax de moom moo leen ne yéen arab yi booloo leen nekk benn taxaw ci li ngeen war a taxaw su ngeen ko defulee askan wi dina leen xeeb xeetu islam dina leen xeeb mu ne leen mboolem alamul islam yi tey dëkk boo ci dem ñi ci bëgg baytul muqaddas ñi ngi naan ay waay ana Saddam Hussein ay bu Saddam doon dund ay bu Saddam nekkoon ci kaw suuf mu ne loolu nag won na leen ne defu leen li leen war daal di xamle nag ne gis ngeen américain yi làqatuwuñu nëbbatuwuñu français yi ngi nii làqatuwuñu nëbbatuwuñu anglais yaa ngi nii ak allemand yi làqatuwuñu nëbbatuwuñu dañuy jàppale Israël indil ko ay armement indi seeni nabi di guerre taxawal ko foofu ne ëffal leen kenn du laal ku ci dugg ñu daal ki sa kaw ngeen ragal toog ne pat te ñoom ñoo ngi jóge ci biir gaal ya di dugg si ci biir Israël di ànd ak ñoom di xeex ak waa Gaza ngeen toog di seetaan nee na yéen lii du yoon sax am ñi moo leen ko wax lii c'est pas normal sax ñi moo leen ko wax te loolu jëkkut jëf rafetut jaaduwut mu teg ca nag ne bu ngeen sàgganee nag Iran dina yóbbu drapeau bi te bu yóbboo drapeau bi di ngeen ko rëccu ndax Hezbollah yi ngay gis ñu nekk Liban Hezbollah yooyu làmmeñi arab la ñu yor xoli yahud ndax tax làmmeñi arab la ñu yor xoli yahud mooy lañ doon yëngal lépp ak a coow ba jóg jotee ba léegi dañuy cokkaasante ak waa Israël waaye jógaguñu jóg gu tax ñuy wax te ñoom ba léegi foo ñu wax Eilat ak Sheba ñi ngi ko nangu ci ñoom coloniser ko te ci Liban la bokk ñoom am nañ plein droit ci song Israël pour ñu delloo leen seen suuf te Israël a ngi téye seen suuf te yëngatuwuñu kon na leen wóor na ñooñu ñoom làmmiñu arab lañu yor xoli yahud waaye bu ñu doon xoli arab kon dañuy dal ci Israël pour nangu seen suuf mu continuer wax ne Syrie ngi nii ki gën a jàmbaar ci arab yi tey mooy Syrie te jàmbaar yi rey saw xeet moom mooy Bachar Assad fukki at mi ngi koy xeex ba tegal ñaar di bombardé di rey te rey lu dul aw réewam xeexuta lu dul ay aw askanam jàmbaar gi Bachar Assad am ci fukki atam ak ñaar yi di ko xeex ak waa dëkkam su ko xeexoon ak Israël kon dana jot Golan te kon Israël dina xam luñ ko waxul waaye ñi ngi dagg genn réewam teeku moolu ba di koy rey ki ci des kooku itam loolu la ko fa wax Égypte nag mu ne ko waaw yow Égypte moom toogal xaar sa wàll waaw toogal xaar sa wàll Gaza taxul a jóg Israël saraaw Sinaay bu mu la joxoon te bëgg koo jëlaat moom la nar a jël da koy nangu bu jógee ci ñi ci yow moomu lay ñëw te dina ko jël ordre nag mu ne ko yow nag ordre waxaale su la bu ñu ba ma xew waa Gaza foofu lañ leen di jëmee ñoom ñëpp la ñuy buub sànni ci ordre ndax saraaw Sina ñoom dañ ko soxla te duñ fa def waa Palestine loolu daal waa jooju wax na leen ko fii muy dëgg goo xam ne bi mu koy wax gaa yaa ngi kaata suuf ku nekk di xool sa morom waaye loolu mu wax loolu mooy dëgg nee na leen nag Iran moom ma ngay jàppale waa Gaza ma ngay jàppale Xasaam bu yàlla defee rek ñu dem ba Xasaam gañe dana fa teg tànk te kon du ci man dara te Iran bu tegee tànk Irak teg ko Syrie teg ko Yaman teg ko Palestine dana leen bundu xatal yéen arab yi il faut ngeen fekk ko ci yoon wi muy wootee mbaa mu créer leen ay tension loolu daal mooy wax ju leer joo xam ne am na fa te waa jooju wax ko fa léegi nag ñu ñëw ak yéen ci Israël ak la nekk ci biiram Israël bi ñuy song guerre bi seen shiar seenaw bàkk moo nekkoon maan nantasir nan ànd gañe waaye nee na mujj gi nag nu xaadirul bilaada maan léegi li ñuy bàkkoo mooy
nañu géntal réew mi dem ba ko fi ndax fi du dalab ngoti léegi loolu lañ jëm si ci yéen te moo di barsàq mbaa Barcelone ji amoon ci Afrique léegi ma nga am foofa ci Israël. إنه شعار إسرائيل في عدوانها على قطاع غزة، لكن شعارا آخر يتداول في إسرائيل ربما يزعج الحكومة هناك خاصة في هذه الظروف. نحن نتحدث هنا مشاهدينا عن شعار نغادر البلاد معا، شعار لا يوحي بأن من في الأرض من الإسرائيليين هم فعلا سكانها الحقيقيون. انطلق هذا الشعار مع العدوان الحالي على غزة بعد عملية طوفان الأقصى، وبات اسما لمجموعة على فيسبوك بلغ عدد أعضائها 5000 شخص. الهجرة العكسية تقود kon loolu mooy xibaar bi nga xam ne mooy deuxième xibaar al arabi yi di ko wax ne gars yi de bi ñuy songi Gaza dañoo waxoon ne ma an nantasir ñu dem ba yàgg ñu ne ma an nuqaadirul bilaad ma an loolu biñ ko lancé ci wasaayil ijtimaa yi nga xam ne yi tasukaayu xibaar yi ci àddina bi ay junni ñoo daal di participer nag loolu ci Israël ne léegi daal nuqaadirul bilaada ma an léegi nañu gën réew mi dem suñu yoon ñun ñëpp mu ne loolu nag su amee ku xam war ngaa xam ne kon Israël kay suufu Israël soosu kay ña fa dëkk ñu fa ndax ña dëkk fa te dëkk fa ñoom dañ leen a génnewul ñu del si xeex waaye ñoom ñooñu àndandoo ci ne nañu génn dem bàyyi fi réew mi ñoom dëkkuñu fii te loolu lu lay kiimaan la ndax fi mu nekk nii ñii dañoo jaar ci kaw saxaaru kaw gi di dem ñii jaar ci kaw saxaaru ndox gi di dem Espagne rek recevoir na 200 ak juróom fukki junni israéliens yoo xam ne ci géej gi lañ ko jaare rawi nañ Espagne ba Espagne mi ngi ñaan ci réewu Europe yi ñu may israéliens yi visa wu man fa dugg pour ñoom ñu gàddaaye Israël delluwaat ci réewu Europe yi ndax fee ñu nekk ci Israël moom xam nañ ne moom seen gouvernement mënul leen a aar tey dem nañ ba xam ne américains yi mënatuñu leen a aar kon dañoo war a ubbi buntub barsàq mbaa Barcelona mais pas Sénégal ak Guinée mais Israël ñoom ñoo ca dugg nga xool ni ñu warooyee ci juróom-ñetti fan laa wax une semaine 200 junni ak juróom fukki junni dugg nañu foofu juróom-ñetti fan 200 junni ak juróom fukki junni dugg nañ foofu kon xam nga jàppandikaay yi leen di jàppandile ak matuwaay ya ñuy jël ci ñoom bokkut ak ñi jël ci ñun 200 junni ak juróom fukki junni moom ba barsàq mbaa Barcelone amee ba léegi ragal naa ne bu duggagul foofu jóge Afrique mais ci une semaine deuxième semaine bi rek 200 junni ak juróom fukki junni israélien muy 4 millions dugg na foofu te Espagne a ngi woote ak walla ci Europe ne ubbi leen seeni buntu léegi bu ko defee Israël man faa rawale ji ak njabootam loolu daal mooy li nga xam ne moo xew léegi ci Israël bu njëkk dañ doon wax ma an nantasir léegi nag ma an nuxaadirul bilaad bu njëkk dañ doon wax naan ànd xeex ba gañe léegi nag li ñuy wax mooy nan ànd daw léegi nan ànd daw moom moo xew kon gaa yaa ngay daw di jóge foofa nañ fa dikkee woon di bàkku noonu lañ fa yolleekoo di daw dina bëtu loolu nag naqar na gouvernement israélien lool ndax li fa génne kenn xamul nu mu em aéroport bi li ci jaar kenn xamul nu mu em géej gi 200 junni ak juróom fukki junni jaar nañ ci géej gi daw te ñoom ba ñuy dem dañoo wax ne dem nañu te dootuñu jël si dañuy dellu ci suñ cosaani maam fañ dëkkoon ci Europe dëkk fa waaye fii du suñu dëkk moomuñu ko suuf mënoo caa fekk borom mu dëkk ca biir yor ay këram nga ñëw ne ko maa moom kër gi maa moom suuf si dama lay toxal dëkk fi loolu ba àddina sasoo ba léegi musta am fenn boo ko Allemagne bëggalee Angleterre ak France dafa tax deuxième guerre mondiale am boo ko Angleterre bëggalee Amérique dafa xeeb a génn ci loola boo ko France bëggalee Canada dafa xeeb a génn ci loola waaye léegi naka la tubaab yi bëgg rëdd ni kenn sañ te coloniser sa moroom nangu suufam ci doole dëkk fa ku dul Israël rek moo ko sañ xanaa kon Israël moom mooy sax bu laal moxtaar ñun ay johiim lañ ñun ay johiim lañ nag moom mooy sax bu laal moxtaar bu ko neexee mu taxawal loolu waaye daal gars yi daal la ngay évadé waat di dem seen yoon waaw loolu daal moo fi nekk
léegi nag mashaa'irul Hollywood ñoom mooy ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci acteurs yi ci àddina bi yëpp dañoo àndandoo def benn dank léegi ne ñoom Israël daal moom mën na jógee suufu jàmbur kenn du fekk nit ci suufam bëgg ko faa bundu xataal loolu moom day war a jeex na dafa jóge te loolu neexul tubaab bi waaye gars yi ñoom la ñu nekk ña nga ci kenn mënu leen caa jëlee Angleterre nag ak Amérique ak France ak Allemagne ak Inde ñoo gën a siiw ci ñi jàppale Israël kenn ku nekk lan moo tax nga di ko jàppale bu dee américain yi dañoo samp Israël ci digg xolab alamul islami yi muy créer ay tension pour ñoom ñu mën fi dugg di régler di sàcc or di jàpp di sàcc ak jamaa di sàcc gaz di sàcc xaalis ak sàcc ay gone yóbbuwaale loolu Israël moo leen ko mënal fekk mi ngi taalu ay foofu ñu di fi dugg waaye bu fekkonte ne alamul islami yi Israël nekk fi woon kon Amérique du am lay bu muy duggee foofu di def li muy def ak dindi baas la def ca Qatar baas la def Oman Bahreïn ni def na fa baas fu nekk ci réew arab yi def na fa baas la moo tax mu def fa baas dafa def baas pour ne su ma leen fi jógee bàyyi leen fi am na ay malaaka ki kayafi yoo xam ne dana ñëw sàkkal leen pexe te kayafi gu mag gi mooy Israël am na ci ñoo xam ne may nañu base Amérique ci seen réew te ragal Israël ak bëgg a mucc ci moom moo tax ñu ne nañ dem uti njaatige lu mel ni njaatige li Israël am mooy Amérique su ko defee ñu mucc Amérique nag moom am rek moo ko gëm moom la gëm am rek waaw fu xaalis nekk daal naa ko jëli am rek sama fu ci yoon sama fu ci loi am rek time morning am rek moo leen yitteel waaye lu dul am yitteelu leen kon loolu moo tax ñoom ñu sam foofu Israël France nag bërki démb la waxoon ne Israël li muy def di yoon xeex di bombardé pétal di yoon gars yi bañ ko xëbalee dëpp na waaw France moom ginaar nag balaa dugg ci ngune da ko yër waaw ginaar balaa dugg ci ngune da ko yër moo tax ba mu yëkkatee kàddoom gars yi xaw ko daal di yow leeku na daal dëpp na France daal delluwaat na ci ne Israël sañ naa défendre boppam nangam dugg na fi génn na fii Allemagne nee na moom nangu nañu yëkkati tuuti juróomi fan wala ñetti fan pour rawale melaat yeeg yooyu waaye nag guerre bi continuer waaye Israël moom su fi toogee cessez-le-feu lu mat weer ak ñaari weer Hamas dana amaat doole lan moo tax Allemagne wax loolu Allemagne daa bëggul Hamas gagné Israël ndax kon dina am ñu dellu si Allemagne ñu bokk ci Israël te dañ leen fa lakkaloon bañ di leen taal ci ay pour génne leen sànni ci biti te bëggatu ñu dellu si fa tubaab yi ñi ci ëpp ànduñu ak Israël pour ne dafa am droit ci li muy def waaye tubaab bi ñi ci ëpp dañoo ànd ak Israël pour ne ndax nu mucc ci aw ayam ndax bu dikkatee fii créer ñu ay problème Inde nag lan moo tax muy jàppale Israël Inde dafa am benn parti bu ñuy wax Bharatiya Janata moo di parti bu mag bi nga xam ne moo nekk Inde boo demee nag Israël Hizbul Likud moo nekk Israël Bharatiya Janata nag seen première bàkk mooy islam lañ fi bëgg a jëlee dañoo contre diine loolu moo tax ñaar ñi bokk ab noonu nag war nañoo mën a doon ay xarit moo tax Bharatiya Janata mi nga xam ne mooy parti bi yore Inde di ko atte ñoom dañuy jàppale nag Israël waaye ci bokk ab noon moo leen boole moo tax ñu di ko jàppale loolu mooy lu jëm ci côté boobu beneen côté bi ci des mooy yasaray américains yi dafa yàcceeku waaw seen ak wegeel dafa jeex Israël gën leen a dee moom mi nga xam ne char de combat bi mu daan jaay ay juróom ñaar fukki millions dollars léegi jaratul ñaari dërëm char de combat israélien yi doon coow bidon essence ak briquette la ko gars yi di taale ndeysaan bidon essence ak briquette keese waaw luy jar ay juróom ñaar fukki millions ci ay dollars gars yi di rajaxe ko ci benn bidon essence ak briquette dañuy jaar ci ginnaaw rek attaqué waaw jaal naa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan faxsaynaahum fahum laa yubsiruun rek daal di attaqué ca ginnaaw xool fa machine ba toll ñu sotti essence ba mun a ximbaleen ñu daal di kos briquette mu jàpp ñu bàyyi ko dem bari na ci ay chars de combat yoo xam ne bidon essence ak briquette la leen gars yi di taalee loolu nag mooy xam sa abaye bu njëkk kenn daan benn xaru maana daan dem rek def lu ne ngi ñibbi si waat te day mucc waaye mboolem réew yi
àddina yi nga xam ne doon nañu def ak Israël contrat pour seen stade de combat boobu léegi dindi nañ seen contrat nee nañ ko nee nañ leen nee nañ léegi kay stade de combat bu jaree juróom-ñaar fukki millions de dollars kay bu fekkente ni dara du ko taal lu dul bidon essence ak briquette moom kooku moom doyal nañ ci sëkk ndax bidon essence ak briquette moom boo leen boolee yëpp mutul 3000 francs bu indi mutul 3000 francs nag buñ ci dee taal 3500 mutu ko buñ ci dee taal luy jar juróom-ñaar fukki millions moom ci ay dollars moom gaa yi nee nañ nañu jéggal daal ñu seeti leneen waaye boobu moom bokkatut loolu ci guerre bi la koy Israël nar a perte te it dana ci gën a perte ndax kenn dootu jëndati loolu li ci topp tam mooy Amérique ba nga xamee ne wane na ginnaaw Afghanistan rek la xam ne day woon gannaaw fépp léegi fi mu ne nii mboolem fu base américain na ci réewi naar yi xale yaa ngi takk seen digg nee nañ ñoom xoolatuñu ci seeni gouvernement ñoom daal danañ génne américain yi seen dëkk danañ dem fañ dëkkoon ñu may leen seen dëkk fi mu nekk nii la jël nañu leen la jël goo xam ne kenn mënut koo misaal ñaareel ba itam Israël gi ngay gis nekkatuñu ci en forme bañ nekkoon bu njëkk am na benn capitaine boo xam ne dafa jékki-jékki taalotam ne day dem xeexatul benn colonel daal di wax beneen soldat ne ko bu mu dem waa ji ne ko doo boucher mu ne ko kenn mënu ma tere boucher mu ne ko doo boucher mu ne ko boo jaaree sama kam naa la fiir waa ji taxaw ci keneen waa ji korne ko mu taxaw ci keneen mu korne ko bi mu avancé waa ji dóor 2 bal ci kaw jaww ji waa ji accéléré ursi ko léegi nag colonel ba daal di ko ne bàyyi ko mu dem moo gën mu rey la mbaa nga rey ko waa ji moom daa taal otom jóge ca armée ba ne bu demee ñu tëj ko ci kese bi waaye moom rey ay jigéen ak ki gone ki taali hôpital moom taxul ko fee ñëw kooka moom kilifa la ca soldat israélien taal na oto armée taal ko ñibbi na nee na moom bu demee buy tëj ci dugg ci kaso waaye du continuer ci loolu nag ay problème la yoo xam ne Israël dañ koy nëbb ci seen biir bëgguñu kenn ku ko xam waaye nag am nañu ko loqatu ba xam ko ba xam ne ndekete ci biir armée bi am na ay gradé yi taal seen oto bàyyi guerre ba ne ñoom ñëwuñu fi pour di rey ay jigéen ki gone aka taal ay hôpital te ñoom ñi ñuy xeexal gisuñu leen dañuy jekki-jekki songu leen rek ne teel ki seen kaw def la ñuy def ne méng te kenn xamul fu ñu ne loola moom moo ko delloo foofu ñaareel ba itam an faax yooyu ñuy wax ay nguraañ mburgal yooyu nga xam ne moom la waa Hamas def mu nekk juróomi téeméeri kilomètres yoo xam ne ay mburgal la ci ron dëkk ba te xóote 4 fukki mètre mburgal yooyu yëpp du ay mburgali dëkkookaay déedéet am na ci mburgal yoo xam ne ay kepp ay yollu ngar la am na ci mburgal yoo xam ne israéliens yi dañ fa dugg ndekete maanaam ak dallu gu amul toj fel la ñi rëbb ci nag xam nañ li ma wax dallu gu amul toj fel nag dangay dem bu mu yem gaa yi dañuy topp dall gi ba dall ga yem bu dall ga yemee gaa yi ne leen dallam suul ñoom foofa la ñuy yem nee nañu anfax yi ci Gaza jot naa warax ay soldats yu bari ba tax na léegi ñoom amatuñ fitu gis am pax mu dugg ci suuf ñi di ko seeti ndax ñi ko seeti yoon ñëpp kenn dellu siwu ci te la ko indi mooy pax ma day dem ba sori yem gaa yi am nañ ay pukk si ñuy génnee daal leen di maasale foofa suul leen dóor leen di bal ñu dee ñu suul leen te foofa buñ ko xasee maasale ñoom dee nañ waxatuñ leen loolu moo tax soldats yi nangootuñoo dugg ci biir baga ci seen biir pax yooyu li ñuy mujjee mooy Hamas ci boppam ak jihad islami ak Kataibul Qassam yooyu ñu àndal ñoom dafa am benn journaliste bu leen laaj ne leen mbaa yéen seen kattan néewul mbaa yéen da ngeen mu ne ko man waxuma di fen ndax xam naa ne ab julit bu dee fen day weddi yàlla te ñun ba ñu jàkkaarloo Israël di xeex ba léegi yàlla mi ngi ñuy dimbale ñaareel ba itam yonent bi bëggal nañu te booba juddooguñu ndax yonent bi nee na dina am kuréel bu nekk baytul muqaddas di fa xeex te kenn du man ci ñoom tus ku leen jàppale du tee ñu dem ku leen bàyyi du tee ñu dem te ca loolu la ñuy nekk ba bisub yowmal xiyaam te mu ne ñoom gëm nañ ne ñoom ñii kuréel boobu la kuréel boobu ñoom ñooy ñoom kon loolu bokk na ci liñ gën a am loo yaakaar ak force mu ne ko waaw ci wàllu dee gi ñuy wax Israël naan ay junni yu dul jeex ay junni yu dul jeex rey na ko ci yéen mu ne ko nun daal moins de 3% ci suñuy soldats ak moins de 3% ci suñuy armement ba ñuy xeex ak Israël ba léegi loolu la ñuy utiliser waaye suñu arme dëgg moom dencal luñ ko Israël pour xeex ak moom ci Gaza
waaye dañ ko dencal Israël pour nangu ci baytul muqaddas waaye du Gaza gii moom li coow li bari bari 3% daal moins de 3% la ñuy utiliser te nee na te mu ne ko moins de 3% yooyu yëpp sax ci suñu commando yi rek la nee na mu ne ko ñii dajeeg Israël di leen dàq ñëpp di rey ci ñoom commando yi rek la waaye yeneen bâton yi yeneen façon armée yi benn kenn génn gu ci te commando yooyu seen moins de 3% moom la ñuy utiliser waaye ñi ci des moom ñoo ngi toog fa ñu toog nekk seen entraînement nekk seen ak julli ak seen ak ñaan di préparer nu ñu def ba dajeeg Israël waaye guerre bi moom bu Israël yaakaare ne dana jeex feek am at day nax boppam ñun moom duut ñu tàggoog moom ba bañ koy wëtal mu génn baytul muqaddas loolu mooy xibaar yi nga xam ne moom la ñu waxoon ne danañ leen ko indil mu jëm ci baytul muqaddas kon yal na yàlla def jàmm jullit àddina bi yëpp ku mën a ñaan na nga ñaanal baytul muqaddas ku mën a ñaan na nga ñaanal sidin alxasaam ak ñi mu àndal na nga ñaan kataayibul xasaam na nga ñaanal jihaadul islami ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo takk seen digg jàkkaarloog Israël di xeex ngir fa séedee génne Palestine ci ak noteel ginnaaw ñu not nañu ba kenn mënut a génne dem jàppale leen ci sa doole kenn sañ te jël sa alal def ci bu jant soyee ba ñëpp nelaw na ngeen jóg tàllal seeni loxo yéen jaamukati yàlla yi ndax ngeen ñaanal yàlla bu nangoo Palestine mën naa am li mu bëgg yàlla bu nangoo Palestine mën naa jot boppam te rafet naa ci njortukat ndax Afghanistan dañ ko bàyyi woon kenn dimbalewu ko kenn faalewu ko ñépp a ko bàyyi woon ñépp a àndoon bàyyi Afghanistan jàkkaarloog OTAN te OTAN Europe gépp la ak Amérique waaye xeex na ñaar fukki at ñu mujj daw kon buñ demee ba egg foo xam ne Europe ku dul Angleterre ak Allemagne ak France àndatoo ci guerre bi Amérique ak Israël nag ñoo nekk ca teewlu xare ba di xare waaye ñee ñoom ñëwuñu ak seeni soldaar kon mën nañu rafet njort ci ne bu guerre bi déclaré te bàyyiwul bala ñoo dem 20 ans Amérique dina wane gannaaw te buy wane gannaaw du bàyyi ku bokk ci waa Israël ci suuf soosu dana génn ca biti am nañ nag bombe atomique mais bombe atomique bi moom leen rek tax ñu mën ko utiliser moo ñu tàqalikoo ñoom ñu nekk fee ñun ñu nekk fee waaye bu dee bis bu nekk ñu ngi leen di attaqué nekk ci seen biir moom lu waaye mën def ko lay doon waaye bombe atomique kenn du ko utiliser ci armée boo xam ne daa jaxasoo di xeex say gaay di xeex ak ñeneen yéen yàlla tënk ci njub tënk ci sellal